bismillah ci ëttu yëglekaay yi yéenekaay def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fësal li ci ëttu yëglekaay yi yéenekaay yi tey la jeudi 2 novembre ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di daal démb la première yemoo woon ak àllarba ñu naan ko mercredi mboolem ñi nga xam ne ci réew mi lañ nekk ñi ci ëpp bokkoon na ñi nga xam ne seen kër lañ toogoon xëyuñu woon rawatina ñi nga xam ne ci état la ñuy liggéey ñi nga xam ne daal état moo leen di fay ñi ci ëpp daal yëgoon nañ ne démb feet amoon na ci àllarba ga seen kër lañ ko feetoo fa lañ toogoon maanaam ñi ci ëpp daal génnuñ seen kër benn yoon dañu ko defoon journée di repos en tout cas ñi nga xam ne moom état fayu leen ñoom ñëpp moom nekkoon nañ ca war doon liggéey ndax seen liggéey bopp ñoom moom la ñu yor ku wax lii da ngay waxalee en tout cas page 13 14 18 ñoom ñëpp tey wax nañ ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu CNG bu course hippique bu Sénégal ci lawoon démb ak nawoon tey en tout cas course moom ay géwél mu suñu cee jug ay waxkat mu suñu cee jug waaye waxkatu démb ak yu tey daal gis nañ ne différence bi bari na trop ndax dañ daan gis fu am yàqu-yàqu ñu ñëw jooyanti ko waaye ñii nga xam ne ñoom ñoo fi nekk tey daal dafa mel ne daal divisé pour régner rek lañ fi nekk divisé en deux parties kenn ku nekk mën a am foo jëm defe ne foofu daal moom mooy baax ci yow en tout cas li wér te wóor moom course moom bu yàqoon nañ ci séenu ne ñooñu ñoom ñoo ko divisé ñoom ñoo ci def yàqu-yàqu bu ci ëpp ànd ak kii tey boo lëggee nga sànni ko mel ne musuloo koo xam boo amee ñu ànd ak yow ba mel ne ñoo la jur boo ñàkkee ñu sànn la mel ne musuñu laa xam loola moom propriétaire yi ci réew mi war nañ cee way deng waaye propriétaire dafa mel ne daal ñoom it daal seen bopp yi ndox nekku ci dafa mel ne loolu sax moom moo leen gënal ñoom en tout cas jóge ci fii ñëw ci fii ñu jàppale jàppin goo xam ne jàppewuñ ko sax ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ca kër googee ñoom loolu moo leen gënal ci kee laa jógee ñëw naa ci yow boo ñëwee daal ñu wutal la mandarga boo xam ne wutal la siège bu mag or na ko ba mu fees dell dig la ci nga toog nga yaataa yumbe mel na yow mii daal yow yaa sosoon fii nga xam ne fi nga nekk tey ña nga xam ne ñoom nga fa fekkoon daal yaa leen fay ëpp baat boo moytul yaa leen fay ëpp mandarga boo moytul te dara wala lu ko dudul daal ay xini mi ni rek ak ñàkk toogaay bu baax ak ñàkk ay conseils yi nga xam ne moom lañ war a nekke ci biir course hippique bu Sénégal course hippique bu Sénégal war nañ koo defaraat xoolal li nga xam ne moom moo joy ñu joyanti ko li nga xam ne moom moo rënk ñu dindi ko ci ndig li nga xam ne dafa nekk ay tënk ci biir ak ay ñuul ci biir yoo xam ne wëru caa woon a mën a nekk ñu seetal ko ba mu set wecc yi en tout cas li wér te wóor moom mbokki course moom ñoom ñëpp benn lañ doon démb ak bërki démb tayit moom lañ doon buñ gisee seen xiiroo ko ngaayoo xaajule bi àggul fenn ci kanam xar kanam yi rek waaye àggul ci xol yi ndax ñu munta bàyyi daal dañuy ànd rek te yàlla tax nañ ànd te yàlla tax bu ko defee course yu baax propriétaire gis ci boppam amateur gis ci boppam jockey gis ci boppam ñi nga xam ne nag dañ fee ñëw pour bëgg ko diviser en deux parties bu boobaa ñoom moom danañ ci génn ba set wecc fii la ñu yemandi bye bye bonne continuation à vous Dakar